Salam sama gars yi dal leen ak jàmm sama chaîne YouTube bi ci vidéo bi nag dama leen bëggoon woon nan ngeen def ba changer seen mot de passe admin. Mot de passe admin nag soo ko déggee mooy mot de passe bi nga xam ne moom mooy tax ngeen di mën di configurer soo leen ko dugalee tant que dugalee ngi doole mën a changer mot de passe code wifi bi ak changer tur wifi bi exemple yooyu mooy mot de passe boobu. léegi pour nga def ko nag dañuy ñëw ci Google Chrome ñu def 192.168.1.1 voilà léegi fii xaaral ma déconnecté voilà léegi fii soo fi ñëwee mooy mot de passe bii nii nag la ñuy jéem a changer léegi soo ñëwee nii nga dugal mot de passe jamono bi nga fi def nii man dama modifié naa nag ba pare mais dama leen woon rek yéen nan ngeen di def pour soo leen ko bëggee changer léegi ngeen ñëw fii ci gestion bi mooy gestion et diagnostic bii ngeen di ñëw léegi soo leen ñëwee fii nii ci gestion et diagnostic bi ngeen ñëw ci gestion du compte fii voilà soo ñëwee ci gestion du compte gis ngeen notre utilisateur mi ngi nii du changer léegi fii na nag ngay def sa mot de passe bi nga xam ne moo ci nekk jamono ji xam nga soo dugalee mot de passe war nga xam mot de passe bi ci nekk léegi nag bi ci nekk jamono ji ne nag moom ngay bës fii moom ngay def fii léegi soo ko defee pare nag nga ñëw fii nga dugal beneen mot de passe mooy bi nga xam ne moom nga ko bëgg a remplacer nga def ko fii nga defaat ko fii nga koy répéter ñaari yoon nga koy bind da nga koy bind ci bii gis nga nouveau mot de passe et mot de passe confirmé léegi soo ko bësee pare nga def ci appliquer soo defee ci appliquer da ngay gis ne sa mot de passe bi day changer waaye kay sama gars yi ñu ngi yemal fii vidéo fekkee vidéo bi neex na la ñoo ngi ñaan ngeen abonné jaa ngeen jëf